saa yoo namee dëggi cafka Café Touba liman yaasimuna musalliyan ala allazi yawmuna lahu jamiul xalqi wal amri bila tanaazuin wala xilaafin musjala bismillah dëgg amul morom Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké. Boustan TV. auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. mbokk téléspectateur yi ñu leen ziar bu baax a baax. tey Boustan Sa Kanam TV moo amati mbégte fii dara suñu kilifa suñu jëriñ ñëpp ràññi ko ñu koy wax Serigne Khadim Ndiaye Tasawuf ñëpp xam nañ ko bu baax a baax muy kilifa mu doon nekk ku mën a waxtaan si mbiru si gaa yu baax yi. tey ñu war a waxtaan plateau spécial ñu war a waxtaan li nga xam te mooy Kazu Rajab bi nga xam ne jëmmal nañ ko muy màggalu Serigne Fallou Mbacké. bu ko defee may fàttali ñi nga xam te ne dañoo bëgg wàllu publicité képp ku ñu def signe si 77 752 49 38 incha allah rek dinañ jàpp ne yow ba seen mbir fës bu soobee yàlla. bu ko defee ñu bàyyi ki nga xam te mooy Serigne Khadim mu nuyu suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Fallou maa ngi lay fay. ñu ngi delloo fay bu baax a baax. ñu ngi lay delloo fay ci Boustan TV. di kontaan bu baax ci visite bi nga ñu defal tey. waaw ñu ngi kontaan bu baax a baax am na di si xam ne nuyoo bi nga xam ne nuyu na bu ko defee balaa ñëw bëggoon nañu xam ne que mooy sëñ Khadim. waaw mooy sëñ Khadim Ndiaye Tasawuf. waaw Khadim Ndiaye Tasawuf de taalibe sëñ Touba la. buy liggéeyal sëñ Touba. ci wàllu jottali ko kàddoom ni yonent bi waxoon sahabatul kiram bi fi jógee batli ne balli xoo at ñi wala aaya na ngeen ma xamle na ngeen ma jottali liggéey bi sëñ Tuubaa dikk moom itam di jottali liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca la mu waxoon rek ci way ne diinun si waa islamihi la yuhmad indal ilahi diinu jaddidu loolee nag ñu nit liggéey boobu mu doon yeesal moom rek la ñuy tasaare loolu daal moom tasawuf ji nag li ko waral mooy spécial émission tasawuf bi ma daan waxtaane ci Lamp Fall FM di ko waxtaane ay at xëy na muy doon xam-xam bu raar boo xam ne bii bariwul ñu ko daan waxtaane ba léegi sax yaakaar naa ne nu doon ko faral def looloo waral Xaadim ñuy waxtaane tasawuf far gudd ñuy wax Xaadim tasawuf Xaadim Ndiaye Tasawuf kenn xamul ko wax ba nag ni mënu ma ne diwa ma ko njëkk wax dëgg la waaw noonu daal dañoo toog ñëpp di wax Xaadim tasawuf loolu laa ko gis waaw macha allah am na solo trop bu ko defee ñu jublu si waxtaan bi maanaam suñu Xaadim bëggoon nañu xam ne dañoo jëmmal li nga xam te mooy weeru Kazu Rajab di màggalu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké bëggoon nañoo nga xamal ñu kan mooy sëñ Fallou Mbacké. jërëjëf sëñ Fallou yow de sëñ Fallou nga tudd sax waaw ñuy waxtaane sëñ Fallou ci weeru Kazu Rajab ci weeru Rajab sëñ Fallou doomi sëñ Touba la doon ñaareelu doomam ci ñi nga xam ne ñoom lañ xam waaye am na ñu leen mag ndax Cheikh Mamadou Kabir ak Cheikh Mamadou Yeddaali ñoom ñoo leen farak mag waaye ñoo ñu bari xamuñ leen ndax dañoo fee nekkut ba nekk mag waaye mooy ñaareelu xalifa sëñ Touba sëñ Touba di woy juróom bu góor soxna Awa Bousso di woy juróom bu jigéen soxna Awa Bousso sëñ Bousso bi jur ko sëñ Bousso bi bokk ak maam Jaara mi bokk ak Seexul Xadim ridwanullahi alayhi ndey ak baay kooku mooy sëñ Fallou doon nag ku baax a baax a baax gane jamono Daaru Salaam waaye gane jamono ci weer wii ñu nekk waaye gane jamono it ci bésub àjjuma waaw kooku mooy sëñ Fallou macha allah macha allah am na solo trop bu ko defee ñu ñëw ci deuxième question bi maanaam lu waral fu ñu nee Kazu Rajab rek xëy yëpp dem Cheikh Mouhamadou Fadal maanaam lu waral dama waral diggante sëñ Fallou ak Kazu Rajab weer Rajab lu waral loolu ak lu ko indi. jërëjëf sëñ Fallou daanaka laaj nga laaju màggal gi li waral diggante sëñ Fallou ak Rajab wala ak weeru Rajab mooy yàlla mi dogal moo cërale sëñ Fallou mu gane jamono dafa rëy lool ndax yàllaay tànn bés bi nit ki war a juddu suñu borom ma koy tànn bu waxtoo jotee mu naan ko génnal toujours dama koy faral di wax suñu mbokk jigéen bu ñu amee naan ñaanal man leen suñu borom mi ci dugal lii ba mu ko ci dugal yëgoo ko ba matee bu bés bu koy wax génnal fu la mat wi fekk nga xam ne ndigal suñu borom la bés ba ak waxtoo fu jotee kookee loole mooy dogal suñu borom loole nag moo dogal
sëñ Fàllu yàlla wàcce ko ci guddi gii ndax dafa tolloon net ak guddi gi yonent bi alayhi salaatu salaam rañaane woon te sunu borom doon jox subhaanalla si asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu samiun bashir. yàlla di wax ne man de maa rañaane sama jaam ba mu jóge ci alxaramul makki dem ci alxaramul xudsi jëliwaat ko fa nag daal di yéeg dem asamaan nga xam ne loolu kéemtaan la goo xam ne ku mas a gane ji yàlla kenn mosu ko dégg ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. léegi nag ba mu koy def kañ la mooy ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar guddi ga ci weer wi ñu ne. sëñ Fallou it nag yàlla indi ko ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar te wallaahu yaxtasu bi rahmati man yasa wallaahu sul fadli azim mu ñëw it tudd al fadl yàlla defal ko ngëneel loolu ak jagle googu moo tax ci xoromam ga daan wax ne rasulullahi daf ne lay rek ma ne cëpp. waaw loolu rek rasulullahi daf ne lay rek ma ne cëpp mooy maanaam rasulullahi daf ne lay yéeg rek ma ne cëpp wàcc. loolu daana ko wax moom nag mu fonkoon bés bi lool ndax moom moo daan jógee Touba di dem Daaru Salaam fanaan fa guddi gi di sant sunu borom mi nga xam ne moo ko may xéwal mu dikk jamono liggéey rasulullahi mu boole ko sëñ Touba mii mu def ci ab liggéeyam di ko def ba yàlla dogal bi mu fi bëgg a bàyyi ko daal di koy dénk doom ju baax jooju mooy sëñ Modou Bousso Dieng. sëñ Modou bi mu dikkee def ci yitteem waaye daal Kazu Rajab sunu borom ni mu ci defee ak wuyu dafa wéy dafa dikk rek fekk si sëñ Fall dafa doon koo xam ne daf ne woon man de buggumaa doon doomi sëñ Touba buggumaa doonub seex bugguma dara man sëñ Fall rek laa bëgg sëñ Touba rek laa bëgg man daal naa dugg ci biir sëñ Touba rek. dugg googu mu dugg ci biir sëñ Touba nag xam naa moo waral Kazu Rajab xam naa wuyu gi ci nit ñi wuyu mu mel nii moo tax Rajab mu siiw léegi nag gan ak jamono sëriñ bi tax na ndax fii moom su dul gàmmu ñaare bariwut événement buñ fi célébré bu siiwee ni Kazu Rajab. Kazu Rajab rek moo fi siiwee noonu ginnaaw gàmmu màggal sëñ Tuubaa gi mu waxuma waaye ginnaaw gàmmu ci Sénégal xew woo xam ne dafa laale ak lislaam buñ fi célébré mu siiwee ni Kazu Rajab siiwee moom loolu suñ fàll ko suñu borom jagleel ndax gan ak jamono gee tax. dëgg la maanaam boo gisee maanaam sama ñettal question bi mooy bu màggal Tuubaa ñëwee ba jàll rek vraiment bi si topp bi Kazu Rajab rek xel yëpp dañ naan jàpp xel si màggal gu mag gi lay dem maa bu Kazu Rajab ñëwee day mel màggal Tuubaa moo ñëwaat lu war a bis bu rëyee noonu. dëgg la suñu fàll loolu it damaa defe ne xam naa yàlla da ko ci defal ci liñ tuddee naan sëñ Tuubaa mu day def ne booy liggéeyal yàlla liggéeyal ci moom dala ciy defal ak fay mooy bi mu toogee xalifa te màggal gu mag gii sëñ Tuubaa digle woon ne fu fi nit nekk ci jamono te ngay sama ku aju ci man mbaa koo xam ne kii sama mbég sa mbég la su bés bi dikkee loo am nag ma ko ci defal li daal la ci ganaar ba ci gëléem mu daal di ne bi sëñ Tuubaa ñibbisee bi mu toogee xalifa mu day ndigal sëñ Tuubaa la lu ko daaree ndax lu mu am ci la ko am léegi nag kon dama bëgg ginnaaw sëñ bi ñibbisi na Tuubaa ñun ñëpp nañ maa sa dikk fii ci dëkk bi di ko fi defale loole nag moom ginnaaw dafa wane sëñ Tuubaa dañuy wax ne boo ko dee wane dalay wane kon nañ leen ko fi defale fii sëñ Tuubaa lu ñu am nañ ko fi def doog na mu yàgg mu ne waaye ñëw leen dëkk Tuubaa waaye ndax yéen a koy seere fii bu ëllëgatee yéen a koy seere fii kon nag bu ëllëgatee yéen a koy seere ginnaaw nag yéen a koy seere bu ëllëgatee dikk leen fi dëkk ak moom dikk leen fi dëkk ak sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa ga waxoon ne ku fi am néeg soo ëllëgatee si bi mooy doon sa seere sa diggante moom mooy ku fi am pujum néeg boobu néegi neex la waaw léegi nag def boobu mu def màggal gi woote ni boo xam ne bii woote wu mu teg ci yoon la bind ay lettre def ko muy lu officiel président de la république ngay gis ñi ñuy ñëw Touba ci la njëkk a tàmbali ñëw Touba officiellement ci xew dugul ne Abdoulaye Wade moo ko tàmbali wala Abdou Diouf déedéet Senghor ko njëkk a tàmbali bi ñu amee di ñëw màggal ci di seet si Serigne Fall mu organiser ko daan fa ñëw di leen seet si ku fa jógee ñu jaale si relation boobu nag seen ak jàmbaare ak seen xam li ñu war a def loolee moo ko may Serigne Fall nag dàkk loolu daal di woote màggal gi nag daal di wuy si goo xam daa mel ni musuñ koo defee fenn ci at te njaarim la ko suñ njëkk a defee Tuubaa moo njëkk a toog njaarim di màggal ni mu ko diglee woon def na ko fa ay at soog a ñëw Tuubaa waaye bi mu dikkee day mel ni ab denc la woon rek bu ko sëñ Fallu sullil loolee nag xam naa ne yàlla tamit daal di ko ci defal ne ko wala sëñ Tuubaa ci barkeb sëñ Tuubaa bés bi nga xam ne amoo lu dul moom yow itam
daañu la ci defal am mbakkeer fay gu rek. maanaam màggal Touba bu jotee ku nekk fi nga nekk nga kanam màggalee. waaw léegi bu ko sëñ Fallou wootee Touba. waaw moo tax bu Kazu Rajab ñëwee bu wootee rek ñëpp xel lay dem ci màggal gi ñëppay ñëw teew si foofu. ñëpp ñëw macha allah wuy si ko. dëgg la loolu rek lañ ko fayee xam naa muy mbakkeer fay guñ ko fayee rek. dëgg la kay. loolu loolu liggéey lu baax buñ la koy fay dañ la koy fulal. dañ la koy fulal waaw. loolu tam bu Kazu Rajab ñëwee rek xel yëpp dem ci màggal Touba. dem Touba ba demee Touba sax nga jàppale. waaw màggal Touba moo jot. mu ngoog dëgg la beneen bi mooy Sëñ Fallu jikko ji dafa rafet. dafa rafet macha allah. fi nit nii ndaw yi ko bëgg ak ni ñu koy wujjee nit ñi jur dundandoo ñëw moom xamuñ ko. waaye yàllaay def bu la nangulee rek lépp dalay nangul. moo tax bu màggalu Sëñ Fallu jotee ñëpp da ngay gis day mel ni nit ñi dañ naan leen gën leen ne màggal. dëgg la di leen soññ te kenn xamul leen soññ. bëgg ko loolu beneen biir mooy dafa fexe woon ba fàtte boppam. fàtte ak njabootam fàtte lépp te loolu Sëñ Saaliw ko waxoon. Sëñ Saaliw daf ne woon dafa am ku muy laaj ne ko dama bëgg nga nemmikul ma njabootu Sëñ Fallu ji mu dem wër ba dikk daan ne ko man ne Mbàkke gis naa ne xam naa ne ki ñu wax ne moom la mujj a gis day bu fekkoonte am nga gan ga nga gën a fonk soo ko fa yóbboo mën na koo teral maanaam xam naa moom it ndeysaan lim ci jubloon mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci loolu ndax xam na ne Sëñ Fallu dafa jël alalam jël léppam def ko ci jumaa ji moom it mu bëggoon a nemmi ko ba xam ndax am na ko aajoo ndimbal xam naa ci ni ma jàppe ni ma jàngatee loolu ndax nemmikul ma njabootu Sëñ Fallu gi loolu laa jàppoon man loolu laa jàpp pour mu mën koo defal teraanga wala mu mën koo jàppale ci loola far na bi mu wëree ba ci kër Baay Seex Awa Balla mooy caatum Sëñ Fallu mi daal dikk nag bu dikkee di waxtaan Sëñ Saaliw ne ko kañ wax ne moom la mujjee gis day boo amoon gan nga gën a fonk bu la bettoon tey mën nga koo yóbbu kër macha allah loolu nag daal def àll Sëñ Saaliw daal ne tekk mu yàgg mu ne ko sa laaw de ndax de moom day Sëñ Fallu de dafa jël léppam jox Sëñ Tuubaa dëgg la sa laaw de dafa jël léppam jox Sëñ Tuubaa te bi muy nelaw kat moom Sëñ Fallu boobu ay nemmentu rek la fi bàyyi maanaam ñi nga gis tey ñuy ay Sëñ Ahmadu ñoom ba jëm suuf daanaka booba kenn mënul sa bopp dara dëgg la waaye gis nga boo jëlee Sëñ Tuubaa boo ko lëggéeyee suñu borom ma lay fayal bopp ndax loolu Sëñ Tuubaa moo ko waxoon ci njaarim benn bés mu togg defar war ga daal di woo mag ñu ne leen nañ ma wol ñi fi ne ñu woo ñi ci kër gi ci keppaar yeeg ñi ne ci ëtt bi daal di leen woo ba ñu am ñu daje ñu ba ci kees gi bari loolu ay nit muy warga di joxe moom Sëñ Tuubaa daan warga di joxe café yi da ko daan defar moom wér la ba bi mu fi daan bàyyi ko daan ko lu ci ëpp daan ko defar daa defar warga yu joxe bi mu ko joxe ba daan ne xam ngeen lu ma ci jubloo ñu ne ko déedéet Mbàkke mu ne suñu borom dafay yónni si naa Jibril léegi ne ma ku la liggéeyal ma fay ma bëgg a liggéeyal sama bopp ngir sama borom fay macha allah parce que loolu nag kon moo tax liggéeyal Sëñ Tuubaa bu jaaxal aqdimu ilaa duxul janna daarul xaraari wal munaa wal minna Sëñ Tuubaa moom dafa woote lu liggéey fa kullu man xaddama ni aw saara fa najjihi wa kullu man xaddama ni aw saara fa najjihi wax fi la aw saara képp ku ma liggéeyal mbaa nga siyaare si ma yow sama borom maa ngi la ñaan nga tàggale ko bàkkaar ca saasa maanaam Sëñ Tuubaa dafa woote ne kaay leen liggéeyal ma dañ koy liggéeyal nag kenn xamu ko mooy liggéey bi kat nit ñee koy jariñoo doom dëgg la fi ne xoolal li ñuy def ci màggal Tuubaa xoolal tey ji tool yi xelkom li ñuy liggéey même ñu fay dem sax bu ñëwee dañu gis seen njariñ waaw fi ne li ñuy liggéey ci xelkom lépp fekkoon lu ñuy tabaxee rek bés bu set ma wax leen ko ma ne ko kon fi ne Sëñ Saaliw li mu fi bàyyi ci Tuubaa gépp mën na ko tabax ba fi nekk nii Sëñ Seex tey li muy liggéey ci xelkom bu fekkoon da koy jël di ko tabaxee waaye gis nga li xew mooy da nga naan ñoom fan nañu dugal seen xaalis loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa moom dañ koy delloowaat ci lislaam tabaxi ay juma daara ay nit di leen jàngal dëgg la ak di leen dundal te loolu nag moom rek la fi yónent bi doon def kat loolu it la yàlla wax ni képp ku ko def falaqtamal aqaba ma adraka mal aqaba fakku raqab aw idam fi yawmin misqaba ila axiri joxe ñam jàngal nit wax nit lu baax mooy al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar seet nit yërëm nit jubbanti nit lii mooy liggéey bu àdduna waaw ndax boo xoolee même Sëñ Cheikh sax daara yi ñu yor si daara Sëñ Saaliw yi ay junni ndàngam personne nekk ci daara yi di jàng alxuraan di def la tax seen waajur amul kenn ku leen fayal sax weer waaw bu ñu xalaatee loolu dañuy xam ne la ñuy liggéey foofu si ñoom la jëmaat dëgg la loolu mooy dundal secteur ski mooy li ñëwal yër bi ñuy jullee effectivement mooy ne reyal nag yooyu yëpp dund gee yëpp ñoo leen koy defal kon loolu moom xanaa kuy xalaat loolu de daa amul xel waaw te Sëriñ Saaliw moom Sëñ Abdou Lahad waxoon na ma ne ma bi mu mujjee nemmiku daara yi boobu maanaam budget bi ñuy dundee war naa toll na ak budget université Gaston Berger
nga gis ne kon fi ne ñoom ñoo gën a maanaam ñoo gën a fort tey ab ministère laa la wax de ministère nag dañ koy financer ay milliards. dañ koy financer ay milliards. waaye est-ce que am na résultat bu mel ni bi mu am moom. non. parce que fi ne Sëñ Saaliw bi muy ne dañuy wax ne 1000 junni ak nangam ci ay taalibe yoo xam ne bind nañ kaamil mokkal ko. bind ko nga xam ne dañ ko mémoriser. bàyyi na ko fi léegi kon benn rek doyoon na sëkk ndax alxuraan dénkaane suñu borom la. dénkaane suñu borom la. man lu ne ci kaw suuf loolaa ko gën. dëgg la tey it buñ ko jàng yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam buñ jàngaleetul woon alxuraan. noonu dootuñu woon ci jàkka ji suñu borom far jamono bi maanaam lii xew Los Angeles bërki dem. ñëpp gis nañ ko avertissement bu rëy la. lakk goo xam ne Amérique li muy am grande puissance la mais mënu ci dara. lépp lakk Hollywood fa la nekk centre théâtral bi gën a mag ñi jouer film les gangsters yi ñi xam noonu nan la ko suñu borom def ñëw raafal ko ci diir bu gàtt seen sapeur pompier yi nga xam da nga leen xool yërëm leen ñu mel ni picc ku ci jege rek mu xamal la rawatina nag léegi bu fekkoon ne tremblement de terre la kon yàlla rek a mat a bàyyi xel. yàlla rek a mat a bàyyi xel mooy lu mel lii sëñ Cheikh ñoom di def. mooy jàngale alquran dundal nit ñi ngir jëmmi suñu borom. moo tax nit dana am jàmm ci àdduna te xamul la ko may jàmm. xamul la ko may jàmm dëgg la. waaw mos na ko wax ci kaamil bi ci njaareem. daa na ngeen fonk kaamil bi. waaw mu ne ndaxte day bari na fu waaye nekk ci bu ëllëgatee gi si biir la leen wax dañ ne bu ëllëgatee gi si biir nit dana am jàmm te la ko jox jàmm da du xam fi mu jógee te sama kaamil bii. dëgg la waaw kaamil boo xam dañ koy jàng suba ngoon fu sëñ Tuubaa sañ ci kër bés bu seen jàng kaamil suba ngoon di jàng suba gi di jàng ginnaaw tisbaar di jàng ginnaaw takkusaan àjjuma ñu def ko ñaari kaamil. muy bés seen loolu moom moo tee dëkk bi. amul sikk. secret la boo xam ne suñu borom moo ko digal. mu wëlbati ko di ko def ndax alxuraan leer ak suñu borom faaw am lu ko téye ci kaw suuf. macha allah noonu la nag. moo tax ndeysaan sëñ Fallou bi mu demee ba ñu immigré jumaa ji. daf ne waaw fi ne di donga yëpp bàyyi naa mbay maanaam bàyyi naa mbay ci daara yi. jàng ak jàngale daal lay def waaye bàyyi na mbay. président Senghor ci boppam moo ne ko boo bàyyi mbay ñëpp bàyyi mbay mu ne ko ba may baykat liggéeyal Sëñ Tuubaa rek taxoon waaye ginnaaw jumaa ji noppi na noppi waaye kon da ngay gis ne kon seen liggéey lu am solo la am na benn rapport boo xam ne bi tubaab bi ñoo ko bind wax ne maanaam bi murid yi commencé participer ci liggéeyu ci liggéey ci mbay maanaam gis nañ développement ni mu développé gis nañ ni économie Sénégal avancé ci lañ dem sax ba constaté ne ñoom ndekk suñu yëgoon duñ yóbbu ci géej gi duñ def Sëñ Tuubaa comme seen ennemi mais ndekete Sëñ Tuubaa nit ku am importance la ci l'humanité bi ci réew mi ci àdduna bi macha allah parce que exemplaire la ci ñoom liñ doon coloniser Afrique te gisuñu woon kenn ku am dimension bu mel ni Sëriñ Tuubaa malgré ak yiñ ko def yëpp nga ñëw nag doom yi jël relève bi dalay sëñ Modou Moustapha mu tàmbali ci jamono bu metti nga xam ne ay góor dëgg lañ ba agsi nag ci sëñ Fallou mii sëñ Fallou bi muy jël booba jamono dafa metti crise bi sëñ Modou Moustapha bàyyi defee na mooy lan la wax daf ne biñ dencee si mun ma ci jamono fan yu njëkk yow moo ko wax moom sëñ Fallou moo ne jiba muut daf ne rafle mot jiba muut kollu dadd am nañ ci boole nag Fallou gas yu Tuubaa waaye loolu moom dañ ko ci boole rek waaye lii moom ñett yi daf ne ñaan naa sama borom rafle gi dama demu yoonam rafle mot la wax sëñ Fallou rafle gi moom na demu yoonam daal ne jiba muut jiba yi na fees dell ak xaalis kollu dadd mooy na nit ñi regg ak xaalis macha allah na nit ñi di lekk ba suur kon yett yi moo ko annoncé woon ñu tegale juróom yaari at yoo xam ne lu nit bay mu ne gàññi sama maam ki jur sama baay moo toog penc mbirim ci dëkk boobu yi daan ne lii de na ngeen xam ne ci kéemaani Sëñ Fallu la waaye baaxuwut a am nawet boo xam ne fépp foo laaj ñu ne lépp a ñu ne gàññi lu waaye bay mu ne gàññi boobu mi ngi liggéey jumaa ji nii la def macha allah ak xiif ba macha allah kenn seexoon faadal waaw macha allah dañ ko bëgg moo tax nit ñi bëggoon ko pare nag mu rafet jikko dëgg la buñ la doon nettali tey jii nee nañ dañ toogub jotaay gone dikk wax ak moom mag dikk wax ak moom ku nekk ci digg wax ak moom doo xàmmee ñoom ñett ñooñu ku ne kanam gi mu lay jox ak ni mu lay yaatale dëgg la yàlla da ko bindee woon noonu ndeysaan macha allah mën a way bari xam-xam mën a jaamu yàlla am teraanga doona su gor lu mu am joxe ko dëgg la bi tubaab bi arab yi ñëwee di ko ndokkeel si ci liggéey jumaa ak di ko seet si ki jógewoon Azhar bi mu dikkee xool ko wër ko ba ak Sëñ Fall daf ne ko bu ñuy wax lislaam yéen yéene julli dëgg ndax lii ngeen tabax muy ay milliards te seen dëkk bi yéen benn brin almet mën na koo jeexal dëgg la yéen di dëgg wér na ne suñu borom wér na yàlla de ko waroon war fii boo fi dikkee da nga ko fekk billaahi nag sag la macha allah waaw am na solo trop boo defee ñëw suñu dernière question bi da xam naa temps bi moo ñu xaw a nekk mais dangay dégg ñu bëri ñaan
Sëñ Fall dafa waxoon benn kii ni maanaam képp ku ko tuddee doom mënu mën a dagal mbootu mais gëm naa ne xam naa ne képp ku ma tuddee doom rek boo dee ma tàbbal àjjana tàbbal sa ñaari waajur àjjana wax jooju dégg naa ñu bëri di ko wax waaw moo boo nga leeral gis wax jooju wax dëgg la wala gaa yi dañuy wax noonu. wax jooju de wax ja cosaanu wax ju lu wér la xëy na wax ju ne damay wax rek nit ñi dinañ ci dugal leen lu ci bokkul waaye cosaanu wax ju lu wér la cosaanu wax ji it dégg naa ko ci sëñ Abibu moom sëñ Fàllu ca Njaayeem muy dëkk bi ma lay nett naa sama dëkk maa mu nett li fa boobu da doon jaale si déedéet fële mbirindi woon fii Njaayeem la ci Mbàkke mu nett li wax jooju ku sant ñang sax ca la tuddoon waaye turu kooku fàtte naa ko waaye wax ji moom lu wér la wax ji it ni mu demee mooy cosaanu wax ji sëñ Fall dafa ma sa jógee Touba boobu jamono dafa métti ci moom lool ñëw Njaareem léegi doon wax sëñ bi ko tuddee doom naan ko man de diw sàngam dafa am ngénte dafa maa tuddee doom mu ne ko Mamadou Fadilu buñ leen tuddee doom ànd ngeen def ak kooke mu ne ko xanaa buñ amee juróom jox ko buñ amee saabu jox ko moom foofu la jamono toll Sëñ Tuubaa ne ko xam nga damay def man ak buñ ma tuddee nit mu ne ko déedéet mu ne ko damay def ni man buñ ma tuddee nit damay jéggulul sama borom ndeyam ak baayam njëkk a jur ba noppi nag soog a xool na may def ak sama turandoo bisub keroog googu la ko Sëñ Tuubaa rafaatale loolu yi gis nga ndox mii ngay dégg ñu di ko wax ndox mi naan Sëñ Fall neen loolu bu taw bu waxtu yaatoo mën nañ la cee wax lu leer nañu loo xam ne lii sama maam moo yónni ku ñu wax Sëñ Abdoulaye mu jógee Mirin dem ca Sëñ Fall dem fa di ko ñaanal ndox ne ko soo demee de ne ko barab yi wenq yi ak barab yu dëgër yi day xawtu ci dëkk ku am ak almet bu kosee mu tàkk xam nga lu mu wax Sëñ Abdoulaye daf ne ko soo nu ngeen ko bëggee wallahi al asim nee na mu ne ko Mbàkke fu mu ñëwee baax na mu ne ko waa kon baax na mu téye ko fu mu añ ba noppi Mirin soriwul Mbàkke ñi ko xam daal di fay jógee mooy fii Sëñ Tuubaa dajoon baaxam ba mu fa jógee di dem bay dugg dëkk Mirin ba mu ne kon doxal maanaam doxal ndox mi topp sa ginnaaw bi muy dugg dëkk bi laa wax rek xiin yu sànq si yëpp lay dafa summi garaam mbubb mu mag mi daal di koy yenu di yuuxu ca kaw di dugg dëkk bi daan maa fi gën a sëriñee Sëñ Fallu seen sëriñ noonu moom dafa am daal mooy maam yi maam góor lay moom nga gis mu nekk rajo Lamp Fall mooy maamam moo jur ceeb mooy maamam kon noonu la demee kooku mu doy na ci sëkk tegtal yooyu nag mën nga cee nett lu ëpp mille loo xam ne yàlla da koo defaloon lu feebar na sama maam ki jur sama baay soxna Xadijatu Jatara di doom Sëñ Amari Jatara feebar na ba xaw tuuti daanaka rek tabarkàlla mu yónni Sëñ Abdoulaye moom ne ko demal Sëñ Fall Sëñ Abdoulaye Sëñ Fall la ne ko ni ko soo demee neen Sëñ Fall de noo ñaanal na ko ñaanal moom daal nangam ki nangam daal di ko wax na mu demee Sëñ Abdoulaye bi mu agsee wax ko Sëñ Fall daal ne ko sàlla ku ma daboon ci yoon yi ne ma wàcc na di fi nii damay xam ne rek noonu ndax la ma fa bàyyi day neen daal moom yow rek la ci yaakaar bi mu ko waxee Sëñ Fall ne dana ba yàgg bu tuddee Xadijatu dana wér de te boobu xam nga waxu ko turam bu tuddee Xadijatu dana wér mu ne Xadijatu la tudd lii rek la ñaanu lu ko def ko dara mu daal jóg daal xam kim daal la kiiman la macha allah kon loolu bokk na ci karaama yi ko sunu borom defaloon ci làmmiñ barkeb laa bi nga xam ne lu mu wax rek sunu borom def ko benn bés it wax na am ku ne ko Mbàkke dañ ne loo wax rek di sunu borom def ko mu ne waaw salaam moo xam ne mi juróom fukki at saa bu guddi jotee nga jàng alxuraan bu bëri seet ak di naafila ak di sikkar rek turu yàlla waaye boo defuloon dara boo waxee sax war naa mën a am wax na dëgg nag ndax yàlla yi nag ku koy jaamu te lépp loo am defal ko yàlla tamit yàlla dalay fay Sëñ Tuubaa li tax mu dem géej mucc mooy la mu waxoon rek da koo liggéey xam nga daf ne li yaxaadu la maanaam yokkuñ wala yokkuñ amul li mu kii loolu wax ne yàlla def na mu lu deful kenn mooy dafa li ko yàlla jaral moom la jarul kenn ndax jël sa bopp jàmb ko ci biir géej gii te mu leer na soo duggee da ngay faatu xam ne da ngay faatu doo faatu gëm yàlla googu la kenn fekkul nit ne la coppet sa biirub dëkk trahiroo sam réew jaayoo say taalibe génnoo ca la nga waxoon wéy di gën a liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba sunu borom xëy na la nag léegi ñoom ñu xëy yàlla mu yàgg ñoom dellu fa nga dëkkoon te lan la ci wax yàlla defal sama dellu gii ci sama dëkk muy texee sama nit bu lëgate yomal xëy am comme kooku alali àdduna tax koo jóg dëgg la dafa am service bu ko taxoon a jóg service boobu nag daa waxoon ne sama doom yi ko suñu borom booleet ne mbaa du ngeen jàpp ne soxna yi daf leen dajaloon jaari mbir mi ne leen mbaa du ngeen jàpp ne ñii rek maanaam mbaa du ngeen leen jàppee nii rek ñu demee ñu ne déet mbaak mu ne leen bi ma faboo bay bëgg a ñëw Sëñ Tuubaa ne bi ma faboo bay bëgg a ñëw jamono ñu bari fabu woon nañ bëgg ànd ak man ñu munta ñàkk ñëw rek laa indaale kon doom yi day mel ni Sëñ Fallu mas naa toogi daan ne waaw moom seetal lii rek ñun ñëpp di ay borom jamono lañu woon Sëñ Fallu jël rek def ñu doom rek
waaw nga xam ne nee na ñun ñëpp kenn ku ci ne ci doomi Sëñ Tuubaa borom jamono nga woon maanaam da nga war a wàcc fenn doon borom jamono nit ñi xam la foofu ci gox waaye nee na Sëñ Tuubaa jël ñooñu rek def ñuy doom kon tabaarkal loolu moo waral mas nañ ko laaj ne ko ndax sa doom yi ak nit ñi ñoo bokk Sëñ Tuubaa ne ñoo bokk waaye am na lu sama borom def ci ñoom lu mu defut ci yéen waaw moom nag mu ne nag man nag bokkuma ak yéen loolu tamit ci jagleel la téerewul nag soxna Jaara di woy juram sëñ Momar Anta Sali Mbàkke di woy juram mu sant Mbàkke tudd Muhammadu Mbàkke liggéeyul Rasulullah ci amu wasi si tax ñu tuddee ko Xaadimu Rasuul dëgg la waaye jëf ji wane ko ak barke beeg mbooloo mag lépp rek moo barakati wa barakati waasiatun wa baaxiya baqa amul bin si fi baati saafi macha allah sama barke yaatu daj na fépp te dafay des ba faaw dëgg la nag gis nañ ko ñun macha allah am na solo suñu xarim bu defee waxtaan bi neex na am na solo trop macha allah kontaan nañ bu baax a baax xam naa temps bi mooy nga xamoon may bu ko defee nag ñu bàyyi la nga nuyu suñu mbokku talibé yi waaw tàggatoo gars yi waaw maa ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ñoo seetaan Boustan TV muy télévision boo xam ne di ñaan nag di ko ñaanal nag bu baax a baax tey ñaan nag di woo ñi nga xam ne dañuy faral di publicité seeni bagage seeni marchandise nañuy ñëw di nemmi ko site yi site bu mel ni nga xam ne Boustan la tudd Boustan xam nga sëñ Saliou dafa am tool bu tudd Boustan nga fële ca Mbuur ñu tuddee ko Boustan TV ak liggéeyam bu rafet ak doxinam bu rafet di jàng di jàngale di yar kon nag seen bii moom lañ ko tuddee mu topp liggéeyam kon nag wax dëgg yàlla képp koo xam ne kii nag lu baax bëgg nga ko rek maa ngi lay woo nga di leen topp di leen seetaan di leen jàllale di leen partager tey indi say bagage tamit nag di ci publicité macha allah jërëjëf suñu Fall macha allah kontaan nañu bu baax a baax ñu amati mbégte rek kontaan nañ ci dalal bi nga xam te ne dalal nga ñu ko waxtaan bi am na solo trop ñu lay sant baax di la gërëm di la ñaanal nga yàgg fi loolu tëwër suñu borom yokku wér gi xam-xam bi fii nga ma fekk nii incha allah sama benn xarit di sëñ Amsatu moom ndeysaan ab sëñ la ci weeru rajab bii nga tudd sëñ Fallu ñëw fi ñuy waxtaan ci këram bi ci weeru rajab ñu ñaan ko suñu borom barkeel ko moom itam di ko siyaare bu baax macha allah ak waa këram yëpp ñoom it incha allah wax nañ leen ko daan ci jàpp incha allah rek bu soobee yàlla kon lañu amoon tey teewaleen fii xam te ne mooy Jaxaay waxtaan bu am solo bu baax a baax di leen ziar bu baax a baax di leen sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh